asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi seen mbokk Modou Khelcom moo dikkaat ak yéen ci seen yóbbal bii di xam say farata. bind ñett ci laab faratay sangu ak ay sunnaam. farata yi juróom la. ba ci njëkk nga wax ci sam xel fas naa yéene sangu farata ngir yàlla booy tàmbali ca ngaay li. ñaareel ba jokkale cër yi niñ la ko waxee. ñetteel ba matale yaram wi ak ndox fenn bañ a des. ñeenteel ba ragg yaram wi say loxo wala loo ko mën a defe soo amee ngànt. juróomeel ba tooyal sa karaw bopp ak ndox ba der ba ci biir tooy. bu dee jigéen la bu amee ay létt yu dëgër yoo xam day tere ndox mi dugg ba ca biir day firi létt yi. sunna yi itam juróom la. ba ci njëkk nga raxas sa yaari yoxo ba ci sa tikku jara booy tàmbali. ñaareel ba gàllax ndiku. ñetteel ba sarax ndiku. ñeenteel ba fiiru. juróomeel ba masaa sa bën bëni nopp te nga wattu nag dugal ndox mi ci biir ndax loolu baaxul ci dégg. sarax ndiku mooy nga jël ndox def ko ci sa loxo xëcc ko ci sa bën bëni bakkan ba mu dugg ci biir. fiiru mooy ndox mooma nga dugaloon nga fiiraat ko mel ni kuy ñandu mu génn. kon lii mooy faratay sangu ak ay sunnaam. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.